bien sûr xam nga ñun artiste yi nga xamantene ay mag lañu dem ba tuddee sunu bopp tuddee Sidou donc ñun xam nañ ne culture visuelle dafa teewal mais grâce à madame Sidou mu ñëwaat yëngal culture bi ci ñun ci lañ génne ndax boo xoolee dakaleen yooyu wër na partout au monde dem na Amérique dem na waa ñëpp di ko challenger donc tamit suñu demee tamit ba vraiment culture bi ñëw ci côté boobu dañ ciy sant yàlla. Parce que damay faral di wax ne dëkk yëpp ngay dégg artiste buy woy ba mu ne Joal Fadio. À partir de man maa fi defagum benn clip boo xam ne dugoon na àdduna mais boo xoolee Joal d' habitude mbër la ñuy wax rek wala président mais léegi Joal Fadio am nañ musicien yoo xamante ni donc âgé nañu sax mais dañu am talent boo xam ne dafa nekk ci ñoom te loolu tamit vraiment bu ñu demee ba di ko génne dañ ciy sant madame. D' accord parce que sinon tamit ñun doon daal doon nañu siiw te léegi siiw nañu. Waaw yaa ngi jëm rek ki nga xam ne moo. Am naa yeneen yu bees. Yu mel nan. Yu mel ni morso bu ma tuddee Joalo muy morso boo xamante ne bu bees la te yaakaar naa bu ñu ko déggee sax boobu moto dinañ fàtte yooyu. Mais Joalo ñun ñu fi dëkk xam nañ ni Joalo. waaye dafa nekk ci fin de part. waaye dafa nekkoon di dikk. waaye tolloon ay temps dégg dara ci waa.